moo tax waa aljanna ca biir aljanna allahu akbar yàlla di ñu wax lan moo tax yàlla yërëm leen dugal leen aljanna yàlla nañu yàlla dugal aljanna. mbokk yi àdduna bi dafa gàtt te tuuti wallahi boo amee programme boo tàmmee yeewu guddi àdduna bi lu mu jafe-jafe ak lu mu metti ak lu nit ñi tiit stressé yow sa xel day dal. allahu akbar yàlla mu ne ñooñu luñ daan jóg guddi moo leen ko may moo tax yàlla may leen aljanna. innal muttaqina fi jannatin wa uyun ca suratu Zariyat. axidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu qabla dhalika muhsinin. ndeysaan dañ doon rafetal luñ daan def. kaanu qalilan min allayli ma yahjaun wa bil asxaari hum yastaghfirun. dañ daan jóg ndeysaan di julli guddi waaye di jéggalu seen borom ci njël. dañuy jéggalu yàlla. jógal mbokk jógal defal programme bul toog subhanallah semaine bi yëpp te yeewuloo ci guddi. na nga am programme ak alquran waaye na nga am programme ci guddi si même bu dee ñaari rakka nga ci am. yal na yàlla yërëm ñu jéggal ñu yal nañu yàlla yërëm jéggal ñu. wallahi guddi solution problème àdduna bi yëpp mu ngi ci ñaari rakka yu guddi. allahu akbar.